wote député biñ fi amal le 30 di fanweri fan ci wéru suliet li ci feus moy liste candidat yu bare yi sen lim danaka tollu ci ñen fuk ak juroom ñaar ngir lepp mëna jaar yoon ñuy ñaan aji wote bi mu top tektal yi bu duggé ci bureau de vote bi aji wote bi na jox président bureau de vote bi carte d'identité biométrique bu cdeao bi woné tamit ñaari loxom président bi lire touru aji wote bi ci kaw mu mëna lèr rawatina ka fa togal sénat bi ak ñafa téwal candidat yi aji wote bi djublu nak ci table bi ñu rangalé bulletin de vote yi ben enveloppe kessé lay jël agit bu ko nexé ñen fuk ak juroom ñaari bulletin yi waye nak yoon may nako mu jël gën gi neew juroomi bulletin té bi mengo ki mu bëgg sanil carte wotel ko na ci bok lu am solo moy ni aji wote bi na fexé xamé bu baax liste bi muy wotel bu ko défé du yagg fenn faaw nak mu dugg ci mañ gatché bi aji wote bi falay duggalé ci enveloppe bi bulletin bi muy wote na yem ci tej enveloppe bi té bu mu ko taf yenen xob yi na len sanni ci mbalit ban fa tek bu génné ci mbañ gatché bi na dem ci table biñu def urne bi seurxal ci enveloppe bi ciap nak ci lankar bi ciatu baramam ba wé bi mouru bu baax signé fi dend ak touram ci liste d'émargement bi bu déni mënul signé baramam lay beureung ci tampon biñu toyal taxal ko fi dend ak touram aji wote bi day taxirlu nak ba président bureau de vote bi tampé à voter fiñu bind touram dello ko carte d'identité muy soga mëna genn bepp aji wote bu andak lago bu mu mëna doon mën na andak kuko neex mu jappalé ko mba mu sakku ndimbal ci ku bok ci bureau de vote bi